2019 ba léegi l'observateur waxul dëgg ci Ousmane Sonko 2019 laa wax depuis l'affaire Tullow Oil dafa singali Ousmane Sonko gis nga dama la bëgg a wax Papa Ngagne benn affaire. gis nga non Alaaji déglul bu baax li may wax. xoolal ah non da nga maa laaj. non dama la laaj description. non déglu li ma la laaj li ma la laaj salaas lañ bind. mais li ma la laaj. waaw déglu rek salaas lañ bind daal di ne. x pornographie sax dégg nga ko yow nga dégg li ma la wax ñaari kam moo bind x. moom la ak Madiambal Diagne que Le Quotidien donc wax ji leer na. xam nga la mooy coow li. mais pornographie non déglu ma wax la fan nga déggul pornographie fan nga ko dégg. ñoom ñoo doon jouer seen film pornographique Ousmane Sonko taxewu ci. seen rêve moo nekkoon xëy génn ci seen uni photo boo xam ne Sonko à la barre moo tax ma ne la on est en avance sur eux te ñoom seen plan ba ñu koy nas balaa ñu koy nas xam nañ la ñuy nas. gis nga déglul bu baax li ma lay wax. plan DSK bi ñu tegoon. lëkkaloo ceeg seen yenn organe de presse c'est ça la vérité. xam nga loolu amul dont l'observateur je le cite nommément et je donne des exemples. non je donne des preuves. déglu bu baax li ma lay wax xaaral ma wax la c'est-à-dire gis nga il faut nga comprendre benn affaire ñi nekk l'observateur di bind di signer gënoo leen responsable ëppoo leen dara ci réew mi. ba ñu tëj ba ñu chargé woon fi Aliou Ndao nii. non ñoo fi chargé woon Aliou Ndao yaa ngi koy fàttali. xam nga non waxuma xam nga. Imam Aliou Ndao. yaa ngi fàttali ko bañ naan Sonko et ses liaisons avec Tullow Oil à la veille d'une campagne yaa ngi comprendre bu baax li ma lay wax boobu kam moo ko defoon alors que dara du ci dëgg li ñu doon wax ci Imam Ndao naan dafay jokkoo ak ay terroristes dañoo fekk ay armam ci kër dara du ci dëgg l'histoire des forces spéciales ñoom la commando spécial l'Obs la ba ci yu mujj yi nit yëpp chaque fois ku ñu jàpp moom mooy chargé di ko def sciemment xam leen ne l'Obs lu leen teg yéen L'Obs leen ko teg wax leen ak l'Obs mu réglé c'est ça la vérité. tey mu xëy naan salaas. non dama la jox exemple du moom moo wax docteur Alfousseyni Gaye non déglu rek. moom moo wax ne docteur L'Obs moo bind ne docteur Alfousseyni Gaye daf ne. ma ne lii di nga ko dégg neexul nag. daa day booy nopp waaye di nga ko dégg. l'observateur moo bind tey ne. l'observateur moo bind tey nii. gis nga ñi bind. l'observateur bind laa wax. gis nga lii bind ñi bind dañu signé li ñu bind fu leer lañ ko teg sa wax ji. waaw léegi nag waaw léegi li ngay wax mënul dindi li ñu bind. waaw merci léegi xam nga ñoom dañoo bind suba li ñu bind ñoom bind ko mënuloo ko dindi. waaw xam nga ñoom dañoo bind nii. waaw Alfousseyni Gaye moo wax ni daa def prélèvement fekk ñi baal ma ci kàddu gi man yu ci ndaw si L'Obs ko bind wala bindu moo ngi nii de. bu la neexee moon la ko wala ñu projeté léegi une bi am ngeen ko Alfousseyni Gaye génn ne communiqué signé ko ne mësul wax lu ni mel te ñun suñuy nit ya fa nekkoon ñi leen di jaajëfal ñu mel ni ñi nga xam ne ñoo doon wone li fa xew ñoom Falla Fleur ak ñooñu ak ñun suñu ay nit yoo xam ne ñu ngi fa woon amul fenn fo Alfousseyni Gaye waxee loolu far yàlla def moom mu bind. seen ay nit luñ fa doon wut seen ay nit luñ fa doon wut. luñ fa doon wut comme journaliste yi. non dama ni seen ay nit lan lañ fa doon wut ñoom dañoo am seen i journaliste am seen i nit. non dama ni am na suñuy nit. seen ay nit lan lañ doon ut foo xam ni Ousmane Sonko tegu fa tànkam. waaw amuñu droit procès le procès est public non. non même si c'est public. waaw kenn librul dem war a dem demul. kenn librul dem. ok d'accord man su ma neexoon ma dem. d'accord. affaire de viol bi moom. loolu attewoon nañ ko. affaire de viol bi attewoon nañ ko ba loolu amut. non moom la dama ni na setal garam. waaw ba ne loolu attewoon nañ ko ba ne loolu amut. corruption de jeunesse lañ wax. non maanaam viol bi. waaw corruption de jeunesse attewoon nañ ba ne viol amut. corruption de la jeunesse lañ wax. te loolu bu nit toogaatee di ko wax day mel ni que ni yow da nga accusé waat nit. déedéet te loolu waa atte na ko ba teg ko. man damaa bëgg ñu setal ko. mais nan lañ koy setalee comment. maanaam ñu setal Ousmane Sonko. comment dañ ko comploter. man loolu laa lay wax. léegi pour ko setal ko ci affaire de Adji Sarr naka la ñuy defaat. dafa ne defaat procès bi. mën na nekk mën na dugal recours parce que dafa ne dañ ko comploter te loolu complot boobu noonu ñu comploter Ousmane Sonko ba ñu ñi dee mais ñooñu yoon dafa leen war a téye si waaye yoon dafa leen war a téye ñoom war ñu nekk ci dëkk bi dina ci jàmm. parce que dañoo comploter nit tooñ ko tooñ njabootam tooñ yaayam tooñ famem tooñ Sénégal kon loolu waruñu ko bàyyi noonu. bu ñu koy daal teewatoon nga yaakaar ni dëkk bi du nekk di yënguwaat. Sénégal moo yëngal jàngi du jàngi Sénégal lu ko yëngal du yombaat de loolu maa la ko wax fii noté ko Sénégal du gaaw yënguwaat yëngu yomb yooyu de. ma xamal la loolu man damaa bëgg ñu jubóo ci benn point lépp lu ma musoon def te man taxaw naa jéggalu Sénégalais yi sax attaqué naa ku nekk xam nga laa noo attaqué nit ñi. jàpp ni système bi ñi nekk ci système bi di dundee Sénégal ñoo nekk bëgg éliminer Ousmane Sonko. parce que dañu éliminer Khalifa Sall éliminer Karim Wade. man Ousmane Sonko moom bi yoon moom du ñu bàyyi kenn di ko. sa bakkan nga ci teg suñu bakkan lañ ci teg pour. mais lan moo taxoon ñu ko doon def. pour mu nekk ci neefi di yëg ay jet privé
pour man fonds politique 200 millions par mois. mais nag mais il faut écouter les gens. waaw moom lay déglu waaye nag Abdou Karim loo bëgg nag président di ko tukkee wala premier ministre di ko tukkee mu yéeg ci gëlëgële yi mi ngi mel ne nga ne Ousmane Sonko buy tukki dafa war a yéeg ci ay car rapide wala Ndiaga Ndiaye te nekk premier ministre buy tukki ci avion yi mu yéeg ay gëlëgël pour loolu mënut a nekk tamit nag. ok daf ko waroon nangul. mais ñoo la fal dañ la war a jox ay moyens pour nga gouverner mi ngi mel ne nga ne tey Diomaye tey bu dee dem aéroport dafa war a ñàkkanteeg Cheikh Sarr wala Abdou Karim Gueye mu war a voyager. dañ ko war a xaalal yoon mu dem. loolu lañ ko fa teel. Diomaye su dee génn wala Ousmane Sonko bu dee voyager dañ ko war a wutal. non loolu du ay du faral. Cheikh non du faral. waaw Cheikh déglu ma. dañ la war a jox dañ la jox jumtuwaay yu mat lañ la war a jox. pour nangu naa li nga wax déglu ma. ok Cheikh Sarr. waxuma loolu Cheikh Sarr. Abdou Karim nag bu yàggee soxor lay nekk. waaw mi jërëjëf amul benn problème yàlla xam na tawakkaltu ala Allah laa xawla wala quwwata illa billah. maa ngi leen di ziar bu baax a baax yéen a ngi am jàmm boo leen seetaanee vidéo bi abonné leen di liker partage yéen am nga xam tey moom dama xaw a sonn quoi dama liggéey woon ñëw rek ne baal ma def benn vidéo balaa mooy loolu. sama gars yi bu leen fàtte abonné di liker di partage vidéo bi tey déglu ngeen El Malick Ndiaye ak Pape Ngagne émission bii nag xaw na yàgg quoi mais dama ko bëggoon indiwaat pour ñu fàttaliku tuuti histoire Ousmane Sonko ak groupe Futurs Médias. déglu nañ tamit Karim Gueye li nga xam ne loolu wax Ousmane Sonko Karim Gueye moom dafa ñàkk jom quoi booy wër bu ñàkk jom bu yem ci Karim xorom xaq du Karim xorom xaq sax Karim xuuru xat booy wër bu ñàkk jom bu yem si moom bu yeboo nga bàyyi ba xam ne mooy noonu. waa RFM nag dañoo yàgg a bañ Ousmane Sonko ñoom mosuñ dégg ngeen ni ko El Malick Ndiaye waxee Pape Ngagne Ndiaye en direct ñii mosuñoo bëgg Ousmane Sonko loolu moom nekkatu loo xam ne dañ koy laam-laamee loolu dañ ko wane mu leer quoi day leen déglu revue de presse Mamadou Mouhamed Ndiaye li nga xam ne loolu lay wax Ousmane Sonko non te booy xool ñi gën a bañ Ousmane Sonko ci dëkk bi jàppal groupe Futurs Médias loolu mosul bindal Ousmane Sonko lu baax loolu dafa leer TFM mosul waxal Ousmane Sonko lu baax RFM ñoom mosul ñoo waxal Ousmane Sonko lu baax même groupe bi la ñoom ñëpp ñooy liggéey loolu dafa leer quoi su ma dégloo Pape Ngagne keroog mu naan ay Ousmane Sonko dafa bëgg journal bu mu génnee chaque une dañ ci def Ousmane Sonko waxal ko lu baax yéen saa yoo leen waxee ci Ousmane Sonko safaan ba ngeen wax. L'Observateur mosul bindal Ousmane Sonko lu baax saa yoo gisee photo Ousmane Sonko ci L'Obs xamal ne musiba lañ ko bindal foofu noonu musiba lañ ko waxal foofu noonu surtout boo bëggee boo ci bëggee xam dara nag nga déglu revue de presse Mamadou Mouhamed Ndiaye non ñii billaay wallaay moo taxit dañ nga de bàyyi ci yàlla dañ nga dégg sa 72 heures yi xaw ma fan nga nekk de mais lii moom mënu la rëcc moom bu la rëccee tamit dañ ko gis loolu dafa leer dégg na am nañ doy naan 72 heures yi nañ ko def ak seeni morom quoi ndax Pape Ngagne Ndiaye seen moromu bàyyi la affaire yooyu noonu naan boo leen bëgg 72 heures nañ ñëw ci moom quoi nee na moom ak ñun la quoi nag moom ak booy yi la quoi nekkul Pape Ngagne Ndiaye ak booy yi ndax Pape Ngagne Ndiaye loolu du ko sax lijjanti du ko lijjanti lan moo taxoon benn jour saa wala wax ci Ndiaga Ndiaye am ku génne ne daf koy porte plainte lan moo waral loolu noonu kon xam naa dem ba léegi de moom foo dugg ci internet bi Ndiaga Ndiaye genre wax yu ñaaw yooyu noonu sax nan lañ ko mën a wéyee quoi xanaa boobu noonu sax Jamra nekku fi woon genre wax yu ñaaw yooyu noonu man yàgg naa déglu woy bi mais bàyyi ma si woon xel démb lay soog a bàyyi xel ci woy boobu noonu xaw ma woon ne ay mooyu sàtt yooyu noonu lay génne quoi boo si bàyyi xel rek doo xam li muy wax waaw bu fekkoon jamonoy Jamra moom xam naa ci woy boobu noonu prison bi la jëm ndax li Mia Guissé di woy wax yéene moo ko gën a sante li gars yi di woy nii Jamra di def ay plainte affaire yooyu noonu woy bee moo ko gën a sante fuuf te bàyyi nit moo ko woy waaw nit kooku noonu moo si tere yéen a ma gën a xam waaw man moom bëgguma dugg ci yenn affaire yi noonu la fa demee kon gars yi 72 heures yi yaakaar naa bu matul tamit léegi mu mat waaw TikTok bi moom moo ngi toj fu mu dugg Pape Ngagne Ndiaye fu mu dugg Pape Ngagne Ndiaye laa koy gis gars yi di wax rek mooy loolu mais saaga yi moom mënoon naa ñàkk bu baax saaga yi moom wax dëgg fa man conseil wu ma kenn mu saaga waaw mooy loolu Pape Ngagne Ndiaye kilifa la mooy loolu yaa ma gën a xam waaw nee na tamit Badara Gadiaga muy wax lu mu wax garaaw Badara Gadiaga daa saaga baaw jàmm man loolu moo ma si gën a jaaxal quoi
man bëgguma gars yi di ko saaga moom tamit day encouragé Badara Gadiaga ci saaga muy saaga Ousmane Sonko loolu tamit neexul loolu neexul boo bañee ku la saaga dangay maanu téye sa bopp bañ a encouragé koo xam ne day saaga mais Ousmane Sonko baayu jàmbur la waajuru jàmbur la Badara Gadiaga di ko saaga naan ko dafa iri benn booy si léegi naan ko dafay yëkkataan booy yi Badara Gadiaga loolu daw Ousmane Sonko Pape Ngagne Ndiaye nga ne loolu garaawul quoi nga ne loolu tamit garaawul man su ma déggee ñu lay saaga wala ñu lay wax ñu ñaaw daf may métti pourtant saaga nga sama leader man noonu damaa bañ a métti mais yàlla baax na booy daal yéen a ngi noonu man daal du ma saaga kenn waaw comme que affaire yi xeex la saagante la na ko dal yéen a ma gën a xam ku saaga moom su ma gisee si vidéo danaa ci def li ma war a def waaw su ma waree def ma indi su ma waree commentaire ma commentaire su ma waree partage tamit dinaa partage mais du ma saaga kenn mais ku saaga moom sama yoon nañu si bëggee naa leen gars yi abonné leen di like di partage vidéo bi jaajëf sama gars yi ba ci beneen vidéo